Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. yàlla lu mu xam mooy borom xol bu rafet koo xam ne mi ngi sàkk toujours pour jege ko loolu la yàlla xam ne mais bu leen defe ni yow man xëy am yàlla day wax waaw sëriñ si nañu taxawee nii léegi taalibe yi nañu taxawee nii ci daan joxe rajo yi weesu millions yi nañu taxawee nii yàlla loolu yëpp nekk yàlla la muy xool mooy xol bu sell ka nga xam ne mi ngi pratiquer gis nga nag vision boobu yàlla am ëllëg vision boobu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am moom la Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif am Cheikh li muy xool ci taalibe du taalibe boo xam ni xëy na bàyyam nitu yàlla la woon wala xëy na bàyyam daan nañ ko ran déedéet Cheikh li muy xool mooy taalibe boo xam ni buy tànkam di tàyyi tànkam ci ay toogaayu malaan lay tàyyi maanaam koo xam ni dafa dëkk ci di toog malaan ba tey bu tànkam doon metti mën nañ ni toog malaan bu yàgg mooy metti tànkam waaw koo xam ni bu bëtam yi ñàkkee nelaw yow fajar mooy tax bëtam yi ñàkk nelaw mooy ki dul biddanti nga xam ni fu fajar jotee mu jub laasi ki nga xam ni ngoonu àjjuma mënoo ko teg bët ndax ma nga ci jotaayu xadaratul jumaa kooku la Cheikh di xool mais ki tëdd këram toog ci fauteuil kooku Cheikh yoonam nekkul ci moom parce que kooku mënul jaay dara tarixa Tijani mënul jaay dara Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani kon il faut ñu éclaircir réalité bi nga xam ni moo ñu indi ci monde du shahada waaye aussi éclaircir ñi jël wérd Tijani wax leen dëgg-dëgg xaqiqa wérd ba lan waaw te mooy vision bi Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif di am ci taalibe bi mooy de même que bi yonent bi di am te mooy bi yàlla di am waaw te nag ku nekk rek bu yóbboo mu préparé boppam ku nekk bu yóbboo mu préparé boppam ndax bu mucc jafee boo muccee fexeel jàpp ca te mënoo mucc nag lu dul nga jaar ci zikr waaye nag liy musal nit mi ngi fi ndax Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif tëral na lépp mu leer naññi li ci des nag mooy ki nga xam ni moom bàyyi na dëgg boobu bàyyi na lumière boobu dem wuti lëndëm wala mu dem wuti caaxaan wala mu dem wuti leneen moo tooñ boppam waaye fekk na tarixa bi tooñu ko kon réalité boobu il faut ku nekk delloosi ko ci xel tànn naa tey Médina Cheikh TV bërëbu leer bërëbu Cheikh Tidiane Chérif mi nu jox Seydi Mouhamed El Cheikh sang bi di fi jàngale di fi seddale leer yi moom Mawlaaya Seydi Mouhamed El Cheikh sunu yaakaar